بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي آخى بين أرواح وأرواح وألف بينها قبل شهور الأصباح وعلمنا على لسان نبينا أن الأرواح جنود مجندة وما تعارف منها اختلف وما تناكر منها اختلف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidi Amar ñu lay nuyu di la ziar di la ndokkeel di wax ni yaa ngi ñëw di ñu laaj ci lan mooy xabdu ak sant bi lan la ci Mawlana Seex Islaam Xaaji Ibrahim Ñas radiyallahu taala anhu wax. Sidi Amar Seex Ibrahim Ñas li mu wax ci xabdu leer na bañ na ko ba def ci bind téere Mawlana Seex Ibrahim ñu ngi ko tuddee Raful Malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan sayyidil anaam. Baay dafa jekkoon loxal arabiya, gis nga rek ni mu tuddee téere bi, wax ju am teggi ju am yar. léegi nag bu ñu waxee xabdu dafa am lu ñuy wax xabdu, am lu ñuy wax wado, am lu ñuy wax irsaal, am lu ñuy wax sàdd. ñeent yooyu benn bokku ci sa morom. su fekkente ni nag yow xàmmewoo lan mooy xabdu, xàmmewoo lan mooy sàdd bu, xàmmewoo lan mooy irsaal, xàmmewoo lan mooy wado, nga bëgg a wax ci maydaanul ilmi, rawatina mawdoo boo xamante dafa jëm ci affaireu xabdu, su boobaa dangaa dugg ci terrain boo xamante ni yow maîtriser woo. am na ay xadis yu ñëw comme exemple kaana naas yu umaruuna ñëpp buñ koy jàng lan la saxaaba yi ñooy wax ni daan nañ ñu digal. kan moo doon digle? yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon digle moo doon tere ci jamono. suñu toogee ba yàgg Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ni jamono faydu bi bàyyi di dund mu nettali ni daan nañ ñu digal. ku doon digle Baay Ñas moo doon digle. léegi nag bu ñuy wax mursalu saxaabi yu dañuy wax mursalu saxaabi yu la yadru min sixatil xadis yi. bu fekkente ni saxaaba bi dafa def mursal ci xadis bi loolu du lor xadis bi. lan lañ bëgg a wax foofu mooy mursalu saxaabi yu mu ngi mel ni Seydina Omar dégg xadis bi ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettali ko Seydina Ousmane wala Seydina Bakar Siddiq wala Seydina Ali. ñooñu bi ñuy nettali xadis bi au lieu que ñu ni an Seydina Bakar Siddiq waaye ñu wax rek an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam tudd rek yonent bi moo nekk jële xadis bi directement mu baas rek jot yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te pourtant Seydina Bakar Siddiq lañ ko dégg. loolu su fekkente ni am na loolu lorul xadis bi, parce que xam nañ ni saxaaba yi kenn du ci wax la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul dëkk. moo tax kunna nu umaru daan nañu digal, kenn daawul digle ku dul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag bu ñu waxee xabdu am na xadis bu ci ñëw nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye Ibnu Xajar dafa wax mu ni raaytu nabi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana qaiman fi salaati qabada bi yaminihi ala shimalihi. xadis bi axraja Nasaa'i moo ko génne, waaye Ibnu Xajar moo wax mu ni raaytu gis naa annabi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi muy julli mu ne ida kaana su taxawee qaiman, maanaam ida kaana su nekkee qaiman ni taxaw fi salaati ci julli qabada bi yaminihi mu jël loxoom ngëpp ala shimalihi ci kaw càmmoñ bi. mu ne axrajahu an-Nasaa'i, xadis boobu Nasaa'i moo ko génne. kon loolu yaakaar naa baatu xabdu lañ utilisé. ñu demaat ki nga xamante ni mooy Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, nga xam ne saxaaba la boo xam ni moom sax da doon jàng alquran di wax ni a'uuzu billahi samil alim mina shaytaani rajim. yonente bi ni ko déedéet del wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. noonu la ma ko Jibril wax te noonu la ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala. moo tax ku nekk xam na Abdullah ibn Mas'ud wax na ni isa aradtum al ilma fa adiru al qur'ana fa inna fi ilma al awwalina wal axirin. Abdullah ibn Mas'ud moo ni kaana yusalli fa yada yadahu al yumna ala al yusra. nekk na di julli fab loxo ndeyooram teg ko ci loxo càmmoñam. xadis boobu mu ne axraja Abu Daawuda moo ko génne. yemawaate mu ni qaala ra'aani, maanaam yonente bi gis na ma. Abdullah ibn Mas'ud mooy nettali mu ne yonente bi gis na ma. ra'aani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi gis na ma. mu ne qad
simaali ala yamini ma fop sama loxo càmmoñ bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor bi fi salaati ci biir julli mu ne fa axasa yamini yonente bi daal di ñëw jël sama loxo ndeyjoor bi fa wadaaha ala shimaali teg ko ci sama kaw loxo càmmoñ bi kon su fa gis ni wado wax naa la xabdu xadis bi xabdu lay wax xabdu nag wadoo nag mooy nii nga fab sa loxo teg nii rek lii mooy wadoo kon xadis bee ñëw na wax naa la xabdu wax naa la wado nga gis différence ñu jàngaat beneen xadis ñu ni Muaaz ibn Jabal moo wax radiyallahu anhu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi isaa qaama ila salaati rafaa yadayhi qabla uznayhi fa ida kabbara arsalahuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su daan julli Muaaz moo nettali xadis bi da doon jël loxo mi mu def ko irsa bu kàbbaree ba ci wetu nopp yi fa isaa kabbara bu kàbbaree ba ci wetu nopp yi nee na dafay irsaal loxo yi irsaal nag mooy nii irsaal mooy nii ñu bari xàmmewuñ ko lii mooy irsaal bu dee saddalu nag mooy nii Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na naha ani saddali fi salaati mu ni yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tere nañu ñuy def saddalu ci julli naha ani saddali fi salaati kon ñeenti xadis ñëw na ci léegi nag dañuy wax ni allahu yaqbilu wa yabsitu yàlla mooy ngëb moo tax baay boo gisee photo bi mu indi danga nga lan la wax raful malaam am man rafaa wa qabada dégg nga wa qabada loolu la baay indi de iqtidaan bi sayyidil anam xadis bii ma lay wax boo demee ci raful malaam da nga ko fa fekk bàyyi nettali xadis bi nga xam ne waaye ibnu xajar moo ko nettali mu ne ida kaana qaa'iman fi salaati yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ida kaana qaa'iman fi salaati qabada bi yaminihi ala shimaalihi day fab loxo ndeyjooram nëpp ko ci loxo càmmoñam mu ne axrajahu Nasaa'i moo ko génne moo tax nga gis ni bàyyi photo bi muy xabdoo nii la def moo tax gis nga bàyyi téere bi xabdu la utilisé raful malaam amman rafaa wa qabada iqtidaan bi sayyidil anam nit ñi nag sew-sew yooyu duñ ci bàyyi xel léegi nag Seydi Amaat yow xàmmee woo wadu xàmmee woo xabdu xàmmee woo irsaal xàmmee woo sadlu buñ la laajee séparé lan mooy irsaal ak sadlu mënoo ko xabdu ak wadu da nga naan neex naa nga ma ki naa ngam xamoo ko bàyyi ñes ñëw wax la ko bu leer naay kon nag bàyyi boo koy mbëkk foo jot boobu toj nga ciy jële wala bakkan bu bëri dinaa ci rek waaye bàyyi li waxoon du dañ ko ilaay ma kon boog jërëjëf Imam Alpha lu ma bëggoon rek ñu leeral ko nga ñëwaat si waaw Seydi Amaat masha Allah comme sa laaj bi nga laaj nga wax ni Baay Ñas dafa wax mu ni képp koo xamante ni indil nga ko xadis bu wéru ni yonente bi daan na julli di yor ay loxo maanaam saddlu mu jox la li mu am ci alal yëpp wala li mu am ci ay téere yëpp te alalam ay téere ci gën a bari gëj na maa diglu ni ko Baay waxee mais yaakaar naa noonu la ko waxee Baay Ñas lu waxam la yàlla waxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa moo tax boo déggee ab aalim naan waxyaani boroom ñaari wax yi mu ngi ci jublu alquran ak xadis ndax xadis itam wax yu la de sañ nga jullee alquran waaye sañoo jullee xadis ndax yonente bi du wax ci bànneexu bakkan lépp lu mu wax rek suñu borom tabaaraka wa taala moom ko xam Baay Ñas nag it foofu la tegoon tànkam du wax dara ci bànneexu bakkanam lu mu wax xam na ko te làmbatu ko kon su taxawee wax loolu bu ci sax am looy werante nit ñi ñooy ràbb rek di jéem a indi waaye xadis boo xam ne dafa wérul sax bu wérul di wax ci ay sadaloog yooyu déedéet moo tax Abu Hurayra sax wax na nee na naxaa ani sadali fi salaati suñu bor yonente yàlla Muhammad tere nañu ñuy def sadalu ci julli kon Baay Ñas bu la waxee ni xadis bu ma indi la parce que daf ci amu ci jërëjëf ko indi kon léegi kilifa yi nga xamante ne ñoo ngi Sénégal fii di sadlu lan moo ko waral waaw xam nga sadlu dañuy wax ni Ibnu Qasim moom moo fi indi sadlu ndax bi muy dem loolu histoire la bi muy dem di jàngi ci imam Malik dafa fekk imam Malik radiyallahu anhu nga xam ne mooy imaamu daarul hijrati fekk moom booba am na feebar boo xam ne am na ngànt bu ko teree def xabtu ndax imam Malik boo demee ci Muwatta danga fay fekk mu indi fa kii li nga xam ne mooy xadisu xabd
kon su boobaa moom ngànt ba mu fekke woon nit ku nekk mënoo wax sa ngànt yépp Ibnu Qaasim moom nag moom mën nañu wax ni saddu la ci moom la commencé waaye terewul dañu wax ni man allada aliman muxlisan laqillaahu zaliman ku roy boroom xam-xam yow jub nga kon kiy julli sàddulu julleem baax na kiy julli xabdu julleem baax na kiy wàllu baax na kiy irsaal baax na waaye nag bi yonent bi doon def nga xam ne dafa xam ne salloo kamaa ra'aytumuuni usalli mooy daf doon julli di xabdu yonent bi daf doon julli di xabdu kon su ma waxee salloo kamaa ra'aytumuuni usalli yonent bi wax na ci xadis ni julli leen comme ni ngeen ma gisee ma doon jullee wan naa leen ni yonent bi doon jullee sallallahu alayhi wa sallam daf doon xabdu def ni loxoom doon def boo gisee photo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass da ngay gis te gis nga boo defee nii Seydi Amar gis nga lan laa tafal nii rek xam nga lii leneen la lii du alif lii du laam ak laam lii du alsaqeer muy allahu alquran nee na allahu yaqbidu yàlla mooy ngëpp nga def lii bari na lu nekk ci biir yoo xam ne sax kenn mënu koo wax ci ay téléphone waaye Baye Niass lépp lu mu def rek làmbatuwu ko Baye dafa xàmmee yàlla moo ko defal loolu nag zalika fadlun min allah yutihi man yashaa wallahu bi fadlil azim te Baye Niass ci ñooñu nga xam ne neex yàlla mu jox leen ay ngëneelam Baye Niass ci ñooñu la bokk salaamaaleykum